rahim ba tey nag mbokkum taalibi mi nga xam ne moo aju ci Sëriñ Tuuba na farlu bu baax a baax ci ak maandu nga xam ne gannaaw bu doyloo bi ko sëñ bi wax ne ko doy na te wóor ko ne doy na bu mu dingat kenn bu mu sikkal kenn bu mu sikkal leen ni jàmbur bi ko sëñ bi ne doy na na ko doyloo rek waaye bu mu ca dolli dara na roy sëñ bi ci maandu jàpp ca la mu jàpp ndax sëñ bi nee na woon bu leen werante mukk su ngeen nekkee ci dëgg yàlla xam ne ni ngeen a ngi ci dëgg loolu doy na su fekkee ne nag nekku leen ci dëgg itam dal leen di tuub te dellu ca loolu nag kon taalibe bi toll na koy taree ka tari ci am xelam aku làmmiñam bañ koo fàtte. mbokk yi ànd leen ak site bu am solo boobu nga xam ne moo leen di présenté lépp loo xam ne moom ngeen di soxla ci mbirum Serigne Touba Xadimu Rasul sunu sang bu tedd bi ndax dañoo tàmbale ci sëriñ bi waaye itam yam ci sëriñ bi kepp moo waral mbokk yi minal xadimi ilal xadimi TV jagleel leen ay programme yu am solo yoo xam ne da ngeen di mën di bànneexu ci xéewali ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul